Fatou lan la loo ñanga ñangalu ma sax yow nga ci jàmm salaam ça va yaa ngi ci jàmm waa xoolal nag dama lay jéggalu ndax démb li fi amoon ci robinet bi dara ma ci neexut démb nekkuma woon ça va pas moo tax ma doxalee nii ma doxalee mais yow waruma laa def lii nag sama mag nga maa ngi lay baalu àq bu baax dégg amul problème dégg naa la xanaa xamoo man mi ngay waxal awma benn problème waaye nag ku ma xool ku ne di nga ma gis li nga doon def démb xamoo ci dara jàppal ne man tamit xaw ma ci dara soo indee jaam fekk ma fi nga indi la contraire it nga fekk ma fi jeex tàkk. Sonia bul waxee noonu jullit bu ne bu la sa moroomi jullit baaloo danga koy baal te àdduna fii lépp loo fi gis teraanga la te man xale la xam nga xale moom il faut muy def yëfu xale loolu la rek. maa la gën a doon xale. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Ah, là, c'est fondamental quand on a 4 femmes. Il faut, là, il faut bien le travailler. Ah. Ok, c'est bon. Jamilatou. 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 Chérie. Jami. maa ngi jégalu. Je m'excuse. Dañuy foog yow nii. Voilà. Foog yow ngay kas. Allo, waaw. waaw, je te rappelle. Dama xaw a jàpp rek mais dans 5 minutes je te rappelle, Inch'Allah. Ok, nice. Hey! Ouais, mais yow. Waa Jami. Yow xanaa super girl nga. Ah. Ay. Ah. Ah. Mami. Oh. Ah. Ay. Oh. Mami. Mami. Arab. Pas saja antara gitu. Ah. Ya. Ay. Fatou. Ay. Oh. Gaul, bener. Dah. nee naa la man buy sport day marche rek jarul ngay. Mais dama doon marche. waaw kon lu la def nii. Dinaa la expliquer yëpp ma ci sànni. Ah. Oh. Ay. Oh. Naka la yàgg waay cher. Oi. Fatou, bul xëcc Fatou.
Fatou bul xëcc. day mee. waaye doo ko tam si cheville la bul xëcc. boo ko xëccee léegi fekk dafa am problème fracture wala dara di fois ma dem ñu rajo ko xam lan la kese lii bee soo bee fulaar rek en attendant waaye bul xëcc ne la ci sa kër gi rek. kër gi moom Alaaji dafa sax wóoratu. non c'est-à-dire du loolu man kii man def may bëgg a jaaxal parce que Jami mënumaa jóge entraînement fekk ko mu toog moom donc may wax ak moom faalewu yaa ngi dégg ma romb bàyyi ko foofu di dem ci bi ci véranda bi ne sama téléphone sonné ma décroché raccroché ne tëll jàkkaarloog moom loolu nu ma ne nekk ma bàyyi la fee ak si fii fekk la fi mu mel super girl xanaa day soppeeku man lii moom may bëgg a jaaxal ci laa mel ni jékki-jékki mel ni dafa dañ maa patt. Ndiaye kër gi de moom man ñameetuma fi sax nag kër gi lu fi musul am moo fi am léegi man damaa dem ba léegi sax damaa ragal kër gi en tout cas doy na waar de moom. chose bizarre dama ci yow man li may def xam naa ko Modou Camara Jingis yaa ngi koy fàttaliku. mooy sama sëriñ bi ki nga xam ne lu ma jaaxal fii moo ma koy defal kër gi moo ma fi defaloon moo fi wàccee kaamil ak yooyu mu fi def lu ma jaaxlee moom laay woo Modou Camara Jingis moom laay woo mu ñëw ci sama kër gi xoolal ma lan moo nekk ci sama kër gi waaw loolu moom je suis prêt à tout kii dama koy réglé ci nii màcc na Mamadou Camara bu may pare je l'appelle ci ngis woo ko nekkoon na ñëw nu mu gën a gaawee mu xoolal ma situation bi ci kër gi parce que li ma xamoo da ngay jékki-jékki di gis affaire yoo xam ne doo comprendre di dégg yoo xam ne kenn xamul loolu ba mu dalee mustaam ci kër gi. xaw ma lan la de waaye dina leer. en tout cas de loo ci def moom war nga cee gaaw. ba ça va léegi. waaw ça va. baax na merci beaucoup. waaw vraiment kontaan naa gis naa sa taxawaay. ok ok. waa tante lan la Marème mu dawee yow sama kanam ban ñàkk fayda nga ci gis. ci lan la moo tax nga wax loolu yow lan moo tax ma tëdd di nelaw ngay fëgg sama buntu bi 1h du matin. man nga xamante ni 10h laay tëdd man nan laay fëggee sa buntu néeg 1h du matin tante yow tamit nag loolu nu ma sa morom xooma dañ laa yónni xooma dañ laa yabal xooma saafara nga indi ci sama biir néeg bi yéen xam ngeen man may kan mënaloo leen ma dara say nday yow lañu yónni bul fëggati sama buntu 1h du matin boo bëggee mucc ci man nag eggale sa àdduna danga may moytu. tante boo dee yàlla tawal bulet fu xiif lekk sama ñoom yaay ngay napp ak sama ñoom tante waaye du man fëgguma sa néeg 1h du matin fëggaanu ma ko boo dee yàlla nag tawal xeer yow
xeer yooyu dinaa ko def ndox mu tàng te ci kaw la sa kaw la jëm. man ragaluma say ndox mu tàng. te gis nga boo bëggee mucc ci man danga ma jox cër. man ragaluma lool sama ñoom yaay ngay napp ak sama tante waaye man faalew ma la li nga xam ne man faalew ma la yow tante. Marème man de moom bis ni ki tey fas yéene naa aar sama bopp. ah mi ngi bëgg a jot de moom mi ngi bëgg a jot moom. gis nga démb ni ma def ci robinet bi yow daal ñëw fekk ma may root mu ne siw bi far force da koy jël jóge ci man attaqué Marème mu ndaw ma xalaat ne fa la yem de te ci suba mu tiital Alaaji te man xam nga Marème lan moo ma gën a jaaxal maa amee moom loo wax rek mu naan la xoolal ci sa bu doon yow la patati patata. yow Fatou maa am moom ay waxam sax dama ko waxatoo ndax koo xamante ni si loo ko wax mu wut leneen lu mu ci teg yenn yi xaw ma baax la xaw ma ak ndof la benn instant kat dootoo comprendre ti man mi gisoo ni ma def fii démb ah fii laa ko bàyyi dugg ci waañ bi fekk mu ne jadd ma ñëw di wax mu naa ma ay léegi da ngeen a ñaaw njort ak yu kenn xamul man de xaw ma kan waaye man mii faal dinaa jug aar sama bopp jóguma nag pour liggéey kenn jóguma tamit pour def kenn lu bon waaye damaa xam ne dëkk bi ñu nekk boo bëree ñu bëree daanu sa kaw boo bëreewul ñu bëree daanu sa kaw te man li ma gis dama koo xamul man moom dinaa jug moom pour aar sama bopp def ma kenn lu bon nag. Marème danga naan dinañ jóg pour aar suñu bopp te xam naa ne Alaaji moom. waxuma sax ay waxam xam nga mi ngi naan day dem xoole xaw ma sëriñ xaw ma nan mu dimbali ko mais xoolal ay mbiram dafa yeex pareewul sax pour dem ci sëriñ. nañ fas yéenee dem xool fii duñu ñàkk ñu am borom sëriñ boo xam ne dinañu wutal ay ñaan ñu aar suñu bopp kat ndax lii jëmul kër bu yàggee suñu kaw la jëm de. ah mooy yoon de mooy yoon de yëf yaa ngi bëgg a moom koo xam ne chaque jour mu wane bu mu wane tey rek suba mu wane beneen toog moom wóorutul moom. baax na xanaa nag Cees gi nag du ñàkk ñu gis fi sëriñ bu ñu mën a dimbali ci ndaw si. moom koy bul sax sonn nañ jug daal ndax loolu moom mooy yoon de lii kat moom kenn xamul lan la moom. loolu laa ci xam daal.
ci ngis alhamdulilah rabbil alamin yaakaar naa ni wax ji moom xas na ba tënku mooy la ma la waxoon rek kër gi dama nekk situation wax dëgg yàlla yaakaar la ci nag te yaakaar naa ne ba nu waxee li ma la expliqué yëpp ci kër gi jàpp ko kon boo ñëwee yaakaar naa ne situation bi day gën a am solo mais daal si gàttal jaaxle naa te saa yu ma masaan jaaxle yow laay waxal yow laay woo ndax kër gi moom yaa kii ko sanc ci nga bokk dara ëmpale wu la ko sa xam-xam nag man xam naa ko li nga man xam naa ko moo tax ma wóolu la newoon nga ma it naa la wutal néeg boo xam ne ci ngeen istixaar néeg ba pare na boo pare daa la fa yóbbu ma mettre la dans d'excellentes conditions li ma bëgg daal mooy xam sama kër gi exactement ci li fi ne lan la ñetteel bi daal astafurlah sama 4e femme ba mu ñëwee ba léegi daal kër gi sensé na mu noonu kon nag mbir mango mu ngi ci say loxo ginnaaw yàlla ak yonent bi man ngi ngis juróom fukki penc ak ñaar yi ci réew mi yépp xam nan ma yow miit xawma ku ma xamul waaye bokkoo ci ndax seq nanu liggéey ba tàyyi bu ma fanaanee sa kër gii bu ma xëyee dinaa la ci wax lu leer nañ lu dul deñ damay bàyyi nag ba suuf sedd ba lépp ni selaw ma jóg li ne sa kër gii te dëkku fi dina génn yow da ngay sama waay waaye bis ni ki tey jii waruma woon a fanaan sax Sénégal kilifa gu mag moo ma engagé ngir ab liggéey ca réewam tugal ngay sama waay nag ma ba lépp toog fii defaral la li nga bëgg bu ci jógee di nga xam man maay kan bu dee ne nag la yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala la mayoon bu ko jëlu li fi ne dina deñ sa ñeenteel bi jàmm incha allah jërëjëf alhamdulilah léegi nag xam naa ni da ngay jóg rek ma dem yóbbu la néeg ba ma la war a dalal waaw sa néeg ba réglé nañ ko defar nañ ko ba mu baax ñu jóg àgg fa ma yóbbu la fa benn yoon. matu moom xëy. waaw xam naa ne sonn nga trop. sama waay nga. waaw. salaamaaleykum.